alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man walah. mbokk yi assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuh. gannaaw bi ñu santee borom bi subhaanahu wa taala julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ñu ngi dellu siwaat ak yéen ci sunu majalisu ramadan, yaani jataayu koor. xam ngeen ni fan yépp ñu ngi nekkoon ci njëriñ yi nga xam ni moo nekk ci ragal yàlla subhaanahu wa taala, nga xamee ni nit ki saa yu ragalee yàlla njëriñ yooyu yépp dana ko jële ci ragal yàlla googu. bokk na ci ba tey ci njëriñ yi nga xam ne nit ki dana ko jële ci ragal yàlla subhaanahu wa taala mooy yàlla dana ko faral ay bàkkaaram yépp, waaye bindal ko yool gu màgg gu rëy goo xamee ni dana ci amee texe adduna ak alaaxira. wa man yattaqi llaha yukaffir anhu sayyi'aatihi wa yu'zim lahu ajra. yàlla subhaanahu wa taala nee na képp koo xamee ni dafa ragal yàlla subhaanahu wa taala te ragal ga di dëgg ci moom, nga xamee ni saa bu ne mi ngi fas ni mi ngi janoog borom bi subhaanahu wa taala, nee na kooku yàlla dana ko faral ay bàkkaaram yépp, waaye yàlla subhaanahu wa taala dana ko bindal leer bu mag gu rëy. waaye bokk na ci li nga xamee ni ragal yàlla dana ko jox nit ki mooy day wane ni kii kat ku gëm yàlla la, day wane ni kii kat maanaam nekk na di nit koo xamee ni kuy nangu dégg waxu yàlla subhaanahu wa taala la, kuy nangoo ommatu ci ndigalu borom bi subhaanahu wa taala la. ndaxte nag loolu lu am solo la, loolu bu amee ci nit ki rek day wane ni ndekete nit ki kat ku ragal yàlla la. moo tax mu doon koo xamee ni maanaam day nangoo déglu ndigalu borom bi subhaanahu wa taala, waaye bu ko déggee ba noppi itam daf koy daal di jëfe, maanaam day topp borom bi subhaanahu wa taala ci ay ndigalam. moo tax yàlla ni innama kaana qawla almuminin ida ducuu ila allahi wa rasulihi liyaxkuma baynahum an yaqulu samicna wa ataana. yàlla nee na ñi nga xamee ni dañoo gëm yàlla dëgg-dëgg, nee na mooy ñi nga xamee ni buñ leen ne yàlla nee na wala yonent bi nee na rek dañuy daal di wax ni samicna wa ataana. dañuy wax ni ñun dey dégg nañu waxu yàlla, dégg nañu waxu yonentam sallallahu alayhi wa sallam, waaye itam topp nañ ko. yàlla subhaanahu wa taala tegte ni ñooñu dey ulaika humul muflixuun, maanaam ñooy ñi nga xamee ni ñu ragal yàlla subhaanahu wa taala lañu. wa ulaika humul muflixuun. yàlla subhaanahu wa taala nag ni ñooñu mooy ñan? mu ni wa man yuti llaha wa rasulahu, koo xamee ni dafa nangoo topp yàlla ak yonentam, wa yaxsha allaha wa yattaqihi, te ragal yàlla, nee na fa ulaika humul faizuun. yàlla subhaanahu wa taala nee na képp koo xamee ni dafa ragal yàlla, gannaaw ba mu gëmee yàlla ba noppi mu ragal yàlla, nee na ñooñu mooy ñi nga xamee ni dañoo texe. wa man yuti llaha wa rasulahu wa yaxsha allaha wa yattaqihi fa ulaika humul faizun. waaye itam ni nga xamee ni noonu la ragal yàlla nekke sabab
ci nit ki mën a dugg aljanna nit ki mën a am ngërëmal yàlla subhaanahu wa taala yàlla boole ka ci jaamam yi nga xamee ni seedeel na leen ngëm yàlla naka noonu itam la ragal yàlla mën a musale nit ki ci li nga xamee ni moo di safara moo tax yàlla di wax ci suuratu Maryam ni thumma nunajji alladina ttaqaw wa nadaru adh-dhalimina fiha jufiyya yàlla nee na danañu musal ñi nga xamee ni dañoo ragal yàlla subhaanahu wa taala nee na daañu leen musal ci mbugalug yàlla daañu leen musal ci tiis ya nga xamee ni moo am ca bisug àllaaxira waaye daañu leen musal ci njàqare àdduna daanu leen musal ci lépp loo xamee ni musiba la ak balaa la ndax ñoom kat ragal yàlla dafa nekk ci ñoom waaye ñi nga xamee ni ragaluñu yàlla nee na ñooñu la ñuy xambe safara ñooñu la ñuy dugal safara yan nañ ci yàlla musal moo tax mu ne summa nunajji alladina taqaw wa nadaru zalimina fiha jithiya waaye itam nga gis ni bokk na ci li nit ki di jële ci ragal yàlla mooy saa bu nekk dafay ànd ak yàlla subhaanahu wa taala maanaam yàlla mi nga ànd ak moom fu mu mën a nekk inna allaha maa alladina taqaw walladina hum muxsinuun yàlla subhaanahu wa taala nee na mi ngi ànd ak gaa yi nga xamee ni dañoo ragal yàlla te di def lu rafet nee na ñooñu yàlla subhaanahu wa taala mi ngi ànd ak ñoom saa bu ne nga gis ni ragal yàlla mbokk yi benn boroom xam-xam bu ñuy wax Abdurahman ibnul Mubaaraku Foori dafa wax ci benn baat bu gàtt li ragal yàlla mooy lan mu ni mooy tarku maa laa ba'sa bihi xawfan min an taqa'a mimma bihi ba's mu ni mooy nga bàyyi lu aayul loo xamee ni kenn aayalu ko ngir bañ a tàbbi ci lu aay allahu akbar xam nga yenn saa yi nit dana am mbir yoo xamee ne aayul mooy kenn du la ca bindal bàkkaar kenn du la ca mbugal waaye nag rafetul kon loolu aayul yow nga bàyyi ko ngir lan ngir bañ a tàbbi ci lu aay mi ngi mel ni rek maanaam li ñu la tere mooy sa ay jur bu ñu dugg mukk ci toolu jàmbur di ko lekk yow nga ni man waxuma dugg ca tool ba di ko lekk waaye samay jur sax duma leen sàmm ci pegguk tool bi ngir ragal ñu tàbbi ci biir tool bi lekk toolu jàmbur loolu mooy ragal yàlla subhaanahu wa taala nga gis ni boo jàngee qissa yonent yàlla Yuusuf alayhi salaam ci saar boobu nga xamee ni moom la yàlla tudde ahsanal qasas mooy maanaam mooy saar bi nga xamee ni mooy ahsanal qasas maanaam moo gën a rafet ci histoire yi nga xamee ni yàlla subhaanahu wa taala nettali naka ci alquran nga gis moom dafa tàbbi ci ay mbir yu bare daf ca dugg moom yonent yàlla Yuusuf yàlla subhaanahu wa taala génne ka ca te lan moo tax yàlla génne ka ca moo di ragal yàlla subhaanahu wa taala xam ngeen ni ay doomu baayam sànni lañ ko ca teen ba te ku ñu sànni cib teen nga di ab xaleel la ñu gën a yaakaar ci yow mooy sa bakkan des fa waaye yàlla musal ko génne ko ci teen boobu waaye nga gis itam ñu jàpp ko def ko jaam daldi koy jaay
nga gis ni maanaam loolu lu metti la ab góor gu set wecc ñu jàpp ko di ko jaay mel naka kuy jaay tissu walla kuy jaay dàll waaye yàlla musal na ko ci loolu ba dugal ko ci biir palais mu fay dund waaye nga gis itam ca biir palais ba mu daj fa beneen nattu mooy digganteem ak jabaru firawna nga xamee ni ndaw si sonal ko rek daal di koy teg ba rek fas yéene ko yóbbu ci lu neexul yàlla subhaanahu wa taala ci circonstance yu metti ndax xam nga nekk ab surga ci biir kër jabaru kilifa gi di la fexeel foofu boo fa muccee rek yàlla subhaanahu wa taala moo la muccal nga xamee ni jabaru buur ba ak na mu mel ci taar waaye dugg ak moom ci biir kër gi tëj bunt yépp yàlla ni mu ko nettal nee na wa xallaqatil abwaab waxul ni benn bunt la tëj de waaye tëj na buntu tëjaat buntu tëjaat buntu tëjaat buntu nga xamee ni foofu ndaw si du yaakaar walla muy ragal ku ko fa bett wa qaalat hiita lak daal di ko léegi nag jox naa la sama bopp lan moo musal yonent yàlla Yuusuf ci natt boobu ragal yàlla subhaanahu wa taala nga gis ni gannaaw bi mu jógee foofu mu dugg prison moom yonent yàlla Yuusuf ba mu duggee ci prison bi nekk fa ay at yu limu yàlla subhaanahu wa taala génne ko ci prison boobu ndax prison boobu bokkoon na ci nattu yi rabbi sijnu ahabbu ilayya mimma yad'unani ilay yàlla subhaanahu wa taala génne ko ci prison bi ngir lan ngir ragal yàlla gi nga xamee ni moo nekkoon ci Yuusuf ndax ba ka jabaru buur ba dee sàkku lu mu wax ma'aada allah innahu rabbi ahsana mathwaaya yal na ma yàlla musal ci yow ak maanaam sama boroom maanaam wàccuwaay bu rafet bi ma defal fii ci biir kër gi walla boo nga ni buur bi teral gi ma teral ci biir kër gi jomb naa di def lu ñaaw ci sama diggante ak soxnaam yàlla musal ko ci loolu mu dugg ca prison ba yàlla musal ko ci prison bi loolu le lépp yàlla génne ko ca ba gént ga mu géntoon papaam ak yaayam ak ay frère am yépp di ko sujootal di ko teral loolu yépp maanaam yàlla subhaanahu wa taala musal ko ci ngir lan moo tax mu musal ko ci ngir ragal yàlla gu nekkoon ci moom innahu man yattaqi wa yasbir fa inna allaha la yudii'u ajra almuhsinin yàlla subhaanahu wa taala bi qissa bi jeexee natt yooyu yëpp jeex yàlla la nga xamee ni moom la ca teg mooy innahu man yattaqi wa yasbir képp koo xamee ni ragal na yàlla subhaanahu wa taala te muñ kooku de yàlla dana ko musal te yàlla du sànk mukk jëfu ñu def lu baax nga gis ni kon maanaam ndekete Yuusuf la ko génne ci natt yooyu yëpp mooy ragal yàlla subhaanahu wa taala waaye mbokk yi ñu xam ni ragal yàlla la ko yàlla prépareel du dara lu dul aljanna wa saari'u ila magfiratin min rabbikum wa jannatin arduha as-samawatu wal ardu u'iddat lil muttaqin yàlla subhaanahu wa taala nee na gaaw leen ngeen jëkkante ngeen dem jëm ci sama njéggal man yàlla ak aljana joo xamee ni ma nga yaatoo na suuf ku ne kër gu mel noonu nga fay am aljana jooju ku ko yàlla prépareel yàlla ni maa ngi ko prépareel ñi nga xamee ni dañoo ragal yàlla yàlla subhaanahu wa taala ni bu yawmal qiyaame nee na dañoo dajale ñi ragal yàlla rek dugal leen aljanna wasiqa alladina ttaqaw rabbahum
ilal jannati zumara dañ leen di def ñu doon mbooloo mu bare ñu daal di leen jiital nag mel na ku jiital ay buur jëme leen aljanna daal di leen dugal aljanna. mbokk yi yàlla subhaanahu wa taala nee na yéen a ngi jëm ci tukki boo xamee ni sans retour la te mooy tukki bi ñuy tukki jëm àllaaxira. nee na nag na ngeen wut yóbbal yóbbal bi mooy lan moo di ragal yàlla subhaanahu wa taala. nee na ndax yóbbal goo mën a am rek nee na yóbbal googu moo ko gën a baax yóbbal googu moo fa gën te mooy ragal yàlla. moo tax yàlla ni tazawwadu fa inna xayra zaadi taqwa wattaquuni yaa ulil albaab. yàlla nee na wut leen yóbbal te yóbbal gi gën ci yóbbal yi nag mooy ragal yàlla. kon nag wattaquuni yaa ulil albaab. yàlla nee na yéen boroom xel yi yéen ñi nga xamee da ngeen di jëfandikoo seen xel bu ngeen déggee lii ñu jàng yépp ci ragal yàlla subhaanahu wa taala ak njëriñ li ci nekk yépp wallahi dana yell ci yéen ngeen ragal yàlla subhaanahu wa taala. hada wa sallallahu wa sallama wa baraka ala nabiyina muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajmain wassalaamu alaykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh.